gane àddunaam maam Thierno Ibrahima Faty mi ngi gane jamono ci atum 1865. date bi nag daa bari lool te wuute ndax am na ñoo xam ne jàpp nañu 1862, am ñu wax 1863, waaye ñu wax 1865 dañoo sukkandikoo li ñu wax ni mi ngi gane àdduna ca xareb Paate Badiane ba. archives yi wax ne mi ngi amoon le 30 novembre 1865 ci dëkk boobu di Poroxaan. li tax maam Thierno ganee àdduna Poroxaan nag mooy Maba Jaxu Ba dafa dajale woon sëriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp mu yóbbu woon leen Saalum ngir ñu jàppale ko ci jihaadul islaam. ci la yóbbaale woon sëriñ Mor Anta Sali mu yóbbaale ak njabootam ñoom ñépp dem Saalum. fala maam Thierno feeña jamono ci yooru bisub alxames dëppook fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu ci atum 1865. fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu di alxames gaynde ga ñëw di yéemu. Thierno listixaaru yoon wi. maam Thierno tànneef la ci yoon wi. am ñu wax ne mooy listixaaru yoon wi. bi ko soxna Faty Issa Diop tollee diggante ci la sëriñ Mor Anta Sali waxoon sëriñ bi ne ko lii ànd ak soxna Faty Issa Diop su dikkee jamono di góor nga yilif jamono te moo lay jàppale ci sa liggéey bi ngay amal ëllëg ngir xeetali xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su dee jigéen nag sa liggéey boobu teg ko ci suuf. wax jooju nag tax na sëriñ bi amatutoon jàmm mu yokk ak jàmmu yàlla am guddi ak bëccëg di ñaan boroomam soxna Faty am doom ju góor. yor bu alxames ba bisub keroog ba waxtu wi maam Thierno di ñëw àdduna daa fekkoon sëriñ bi di jàng alxuraanul karim ba tollu ci aaya bi wa axi haarunu huwa afsahu minni lisaanan ba fa aaya ba yam. xam ngeen ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam aw làmmiñam setul woon ba loolu taxoon na mu ñaan boroomam mu def Haaruna ab yonente ngir moo ko gën a setu làmmiñ ndax mu mën koo jàppale ci liggéeyam bi. moo tax bi maam Thierno ganesee àdduna ci alxames jooja ci Poroxaan waxtu wi nga xamee ne sëriñ bi dégg na ak yuuxu nee nañu dafa daw ca néeg ba soxna Faty Issa Diop nekk njëkkante gan gi ak sëriñ Mor Anta Sali. nee ñu tasee fa bi sëriñ bi xamee ni soxna Faty Issa góor la am dafa daal di wax alhamdulillahi ca kaw ba ñëpp dégg ko ngir mbégte gi mu am ak xam ne suñu boroom nangu na ñaanam nga. sëriñ Mor Anta Sali daal di ndokkeel sëriñ bi ci gan gi ñëw te mu yàggoon koo xaar. bis bam ganee àdduna daal di takku la Bamba xam ni am na lam doon sàkku fekkoon na Seex Bamba di ñaan buur yàlla jàmbaar ju askanoo ci Mbàkke Balla yoor la juddu alxames fa Poroxaan yoor di alxames la tabbi fil jinaan bis bam juddoo ba taaku ser baatam ba Seex Bamba daw njëkkante kook baayam ba keroog la Maam Mor Anta naa Seex Bamba sa ñaan nga nangu na kilee yor yan ba. Sëriñ Tuuba daal di bindal borom daaru sabaxatul munjiyaat di aaya yu nekk ci alxuraan yoo xam ne kuñ ko bindal kuy soog a gane àdduna dina mucc. mu jox ko soxna Faty ne ko nag ko takkal daa di aar mbooleem juróom-ñaari cër yi nga xam ne nit dina ci moye yàlla. ba tax na maam Thierno mosul mooy boroomam ngir dundam mu def ko ndomb ak baat daan ko takk ci baatam. ndomba googu la sëriñ Muudu Awa Balla mujj daan takk ci baat bi. laata bis bu alxames ba di dellu si sëriñ Mor jóge Poroxaan demaat dëkk bi ñuy wax Jaabakunda nekk ci diggante Gàmbi ak Poroxaan. soosaya dalal soxna Faty berndeel ko fa bi alxames ji dellu see ci lañ jox maam Thierno aw tur sëriñ Mor Anta Sali tudde ko ab sëriñam muy ko ragal yàlla ñu koy wax sëriñ Thierno Ibrahima Kane daal di koy jébbal Serigne Touba mu nekk taalibeem bu njëkk ci bis booba. Serigne Touba bis bu set daan na wër néeg bi nga xamee ne ci la maam Faty nekk ak maam Thierno di jàng alxuraan di wër néeg bi def na ko diir bu yàgg ba ci atum 1866 soxna Jaara daal di wuy ji boroomam ñu denc ko foofu ca Poroxaan Serigne Mor des fa lu bari xew fa ba ci atum 1867 Maba Jaxu Ba mi nga xam ne moo ko fa yóbbu woon daal di génn àdduna moom itam Serigne Mor desaat fa ab diir soxna Faty itam woppoon na fa wopp ju méttee métti ci la Serigne Mor li saxaarlu ñu xamal ko ni daa war a jóge fii ci Saalum ci la Serigne Mor jóge foofu daal di dellu si Kajoor ànd ak Lat Joor daal di dem sanci Pataar nekk ci wetu Sagata mu sanc ko ci atum 1871. njàngum alxuraanam moom maam Thierno Ibrahima bi nga xamee ne Serigne Mor Anta Sali jóge na Saalum ñëw sanci Pataar nekk fa ak njabootam foofee la maam Thierno dale alxuraan waajuram boole ko ak maam Cheikh Anta yóbbu leen ci ku ñuy wax Serigne Ñang waaye yàggu fa at lañ fa am Serigne Mor jëli maam Thierno jébal ko Serigne bi mu eggaleel ko am njàngam ba mu mokkal alxuraanul karim ci fukki at ak juróom. borom daaru itam sëriñ bi moo ko jàngal xeeti xam-xamu diine yépp ba mu géeju ci lool. ginnaaw bi itam sëriñ
sëriñ Touba yabal na ko ci sëriñ Mor Barama fa la jànge xalil. ginnaaw bi yabalaat na ko ci sëriñ Xaalima Jaxate Kala mu jàngal ko naxwu ak xaruut. waaye bi ko sëriñ Touba di yabal ci borom xam-xam yooyu fekkoon na mu jàngal ko lu baree bari ci xam-xam ba mu fees. taqoog maam Thierno ak sëriñ bi borom daaru bi mu dellu see ci sëriñ bi taqalikoowul ak moom lu dul ñaari at yi nga xam ne ci la ko yebale woon ci borom xam-xam yooyu mu nekk fi moom sëriñ bi di ko jàngal ak a tarbiya. loolu yëpp nag mi ngi amee ci nekku seen waajur sëriñ Mor Anta Sali. maam Thierno noonu la nekkee ak sëriñ bi mos ñoo taqalikoo ci ndawam ba ci magam. sëriñ Touba bind na ko ab bataaxal di wax ni Thierno mosula taqalikook man ci ndawam ba ci magam. beneen bataaxal bi mu waxaat ko ni Thierno mësula wuuteeg man benn ndigal ci ndawam ba ci magam. maam Thierno ak riis palmarès. Poroxaan la ganee àdduna, Njaabakunda lañ ko joxew tur. Paatar la dale alxuraan, Mbàkke Kajoor la mokkale alxuraan, Mbàkke Kajoor la njëkk a sancal Bàmba kër, Mbàkke Bawal moo fa sancal Bàmba kër, Daaru Salaam Thierno ko sanc, Touba maam Thierno ko sanc, Mbàkke Baari maam Thierno ko sanc, Guy Ngura Thierno ko sanc, Daarul Manaan Thierno ko sanc, Daarul Xuddoos Thierno ko sanc, Daarul Minaan Thierno ko sanc, Gànnaar Thierno fa sancal Bàmba, Ceyeen Thierno fa sancal Bàmba, Jurbel itam Thierno fa sancal Bàmba, Mbàkke Kajoor Thierno ko sancaat, Daarul Moxti Thierno ko sanc, Jumaay Tuuba Thierno fa njëkk joxe addiya. Guerre mondiale 14-18 Thierno signé soldat ya. 1927 Thierno samp Cheikh Moustapha Mbacke mu nekk xalifa. sëriñam dem Thierno dellu Daarul Moxti wax ne dootuma wax kenn asalaamaaleykum. sëriñ Ibrahima Diop almashari nee na sëriñ Touba ñi ko topp ñëpp ay ponkal lañ waaye ponkali sëriñ Touba yëpp maase nañ ni Thierno yi ngand mi.